tur bu nit ki maanaam nit bu tuddee Muhammad alayhi salaam buñ ko tuddee yonent bi xam nga yàlla dafa def l'archétype humain maanaam doomu aadama du ko yàlla defaree ba mu àgg façon bi mu nga xam ne moo gën façon bi gën xaqiqaam Muhammad la ko tuddee c'est-à-dire c'est le nom de code qui renferme l'archétype de l'être parfait te boobu noonu mooy bi Iblis gën a bañ maanaam tudd Muhammad képp jar na ko ndax Iblis dalay bañ ci saa si day commencé di la wattandiku ak di yow ndax yow tu lui rappelles de mauvaises choses. aha kon jërëjëf aywa na leer bu dee ci wàllu nit ñi Muhammad Abu Bakr Ousmane Ali ak yeneen tur yu tedd yi ngay gis ku ci nekk saa boo bootee turam xamal ne am na lu dox sa diggante ak seytaane loo xam ne séparation lay nekk bu fekkente ne ci kaw la bu dee ci malaaka yi toujours da ngay gis ne tamit foofu da ngay gis Jibril Asrafil Azrail Mikail tur yooyu ay Jabrail yooyu ay nom de code la yoo xam ne ci xeeti jaamu yàlla yu méngoo ak malaaka dafa am fu mu nekk ci kaw léegi nag li gën a kawe mooy yàlla tabaraka wa taala mooy allahu rahman rahim malik quddus salaam mu'min muaymin aziz jabbar mutakabbir yooyu di dem ba saburu booy évoqué tur yooyu yow ci sa bopp en tant que nit kiiraay yi la muur mooy tax doo gis la réaction des chayatines mais danga leen c'est comme si danga fekk Keita muy nelaw nga jël ay baafal ay bumeur yu mag sës ko ci kaw lalam yokk ko ba mu nekk ay 4 milliards de décibels nga fëgg ko gis nga tudd bi ñuy tudd yàlla nii baril ko baril li ñuy jàng alquran baril li ñuy def salaatu ala nabi bari li ñuy jàng xasaayid yii nit yàlla yi way jëme ko yonent bi wallahi iblis lay déranger ak njabootam ça les dérange grave mënoo ko xam nag parce que des fois du ñëpp a mën a percevoir parce que du ñëpp la ñu ubbil yenn kiiraay yi ñëpp kunpa mooy par exemple à un niveau très inférieur mooy jinne du ñëpp a koy gis ñun ñi fi nekk ci panel bi ay jullit lañ gëm nañu ne jinne am na waaye ñi ko ci gis bariwul bu amee ku ko ci gis te ku ko gisit du ko nettali façon boobu mu koy dikkee nag gis nga ñoom ni ñuy évoquer façon yi ñu leen di dikkee nga xam ne da koy dikkee ci rab jinne yàlla may na ko ci tabixaam mu mën a feeñu doomu aadama ci façon bu bari mais nag ça dépend ci kaaraange doomu aadama du ñëppay jommi de am na ñoo xam ne leer gi nekk ci ñoom dafa def benn carapace boo xam ne léeg-léeg jinne day ñëw taxaw seen kanam di dof dof mais ñoom duñ ko gis te jinne bi duñu am accès ci moom mais am na koo xam ne am na kunpa gu deñ tuuti ci diggam ak jinne yi da leen di gis ci tabixa doomu aadama mais bu la feeñoo ci melo woowu wallahi al azim xet bi muy xeeñ ni mu neexee est-ce que xam ngeen ne jinne yéefar dañuy dugg ci wanag yi di lekk xayta nit ñi billahi wallahi dañuy dugg ci wanag yi di lekk xayta nit ñi boo gisee ñu la boo duggee toilette yi xëccal chasse bi wala boo defee xayta suul ko nii yooyu yëpp ñoom dañ koy jëfandikoo ay doomi xaraam lañu yoo xam ne li ci ne lépp kenn mënu ko wax ñooñu nag saa boo xoolee salte bi xoolal gars yi ngay gis yow ñi nga wane Keita ni ñu saltee regarde leur apparence comment elle est dégueulasse boo leen jege woon. J'ai acheté un appartement l'an dernier pour le mettre en location meublée et je dois bientôt faire ma déclaration LMNP. Tu fais comment toi? Je la fais sur déclat.fr. noonu la ñuy xeeñee lu bon kon jinne yooyu dañu bëgg salte bëgg xet gu bon bëgg dëkkuwaay yu bon bëgg nit ki ñu fekk la ci milieu boo xam ne benn xeetu xet bu neex du fa jaar xet bu neex da leen di déranger turu yàlla da leen di déranger turu nit ku yiw da leen di déranger turu malaaka da leen di déranger wallaahi loolu il faut que nit ñi xam ko fonk alquran di ko jàng fonk xasaayid yi kilifa yi bind jëme ko ci yonent bi di ko jàng fonk turu yàlla di ko zikkar bari lu ñu wax astaghfirullah alhamdulillah subhanallah xeet yooyu gisoo doomi xaraam yi bëgg ñu leen di tudd ñoom parce que boo leen di tudd da leen di gën a may am accès ci yow jinne day dem ba am accès ba mën a dugg ci doomu aadama di ko manipuler
kooku bu amee accès bu toll noonu ci yow mënu laa reyloo nit au nom de sacrifice laay mën na la tiimloo nit reyloo la ko dans une cérémonie moo tax prenez vos gardes de prenez vos gardes de il y a des choses qui se passent dans le monde qui sont extrêmement occultées mais extrêmement dangereuses pardonnez-moi les écarts de langage mais des fois da ngay dem ba da ngay énervé parce que ñun li ñu wóor li wóor ci ñun mooy daw jëm ci yàlla gisoo yàlla ni muy waxee ah tatajafa junubuhum saabiqu ilal ma'firatin daw leen rek parce que am na lu lay dàq xam nga quand Dieu te dit réfugie-toi vers moi c'est parce que derrière il y a un danger que tu cours boo xam ne yow xamuloo ko gisuloo ko yàlla rek moo la mën a aar moo la mën a féete kanam ak ndijoor féete la kaw ak suuf wetu yëpp yàlla féete la fa nga mucc waaye noo ngi leen di sant bu baax di leen gërëm te seen taxawaay bii bu leen ko xeeb wallahi al azim taxawaay bu ama am solo la kenn ku ci nekk nag donte gis nga njaay mi yéeg léegi mais dugal na fi benn argumentaire boo xam ne doyoon na sëkk live bi njaay képp li mu wax ni doyoon na sëkk live bi ay jullit moom fu nu daje tudd fa yàlla tudd fa yonent bi waxtaane soññe lépp luy tax a sàmmaat sa pas-pas jar na lu ne ñu ngi leen di sant di leen gërëm te di leen baal wàq